salaam salaam waa ñu mami ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di ñëw ak yéen ak sunu beneen recette tey sunu yaasa ginaar lañ leen indil yaasa ginaar nag dinañ soxla laaj bu doy dinañ soxla jinjeer dinañ soxla kaani guana bi waaw def ci sama épice classico bi waaw moom tamit à base de yàpp la ak légume waaw bii tamit légume la waaw am na yépp am na poivron am na yépp waaw daal di ci ñëw na def ci sunu épice bi tam pour poulet la mu ngi noonu ñu fas yéene ñëw dëbb sunu nokkos daal di roof sunuy ginaar soog a ñëw mariner ginaar yi muusal ci biir waañu ma mi waaw seen roofu ginaar a ngi noonu masha Allah am na poobar tamit am na tuuti xorom waaw dama ko fàttee wax mu ngi ci biir am na poobar am na tuuti xorom waaw mu ngi noonu nag piqué nañ sunuy ginaar ba mu saf mariner ko waaw def ci sunuy épice sànni ci tamit tuuti moutarde parce que moutarde bu bëree rek dafay kii ci taatu cin bi sànni ci sunu aceto mu ngi noonu defaat ci sunuy épice taal sunu épice mooy laaj bi ñu tëbboon ak jinjeer bi def naa tamit ndoxu limon waaw mu ngi noonu teg naa sama cin damay ñëw dugal samay poulet fekkee nañ ko nag ba muy xoolee benn place mariner ko tamit ba mu saf bàyyi ko fii nag boobu mu muusee après ñu ñëw daal di koy dindi soog a togg suñu soos togg suñuy soos waaw en attendant teg naa fi sama ñànkatan bu suusee léegi ma ñëw daal di koy sóor waaw suñuy ginaar yi noonu tey dafa des ndox tuuti rek waaw mais duma ko bàyyi ba mu kii parce que boo bàyyi ba ndox bi jeex tamit ginaar bi dafay seey boo xamee ne ñor na rek parce que danga koy saafaat danga koy dindi léegi waaw parce que moo ko ci defee day ëpp na 30 minutes damay xool fii 40 minutes rek incha allah man ma fay sama gaz daal di saaf samay ginaar waaw dañuy ñëw nag daal di firil suñuy ginaar ginaar xonk nañ dama koy seppi sinon dafay comme que dama koy lakkaat après ginaar doore nañ
sotti daal di ñëw ci sama sauce soble waaw mi ngi noonu léegi nag maa ñëw ruusi sama sauce soble baa ngi noonu sama nokkos a ngi ne nokkos bi am na poobar am na laaj am na kaani chili am na kaani guana am na sama épice à base de yàpp ak yu ginaar bi épice ginaar bi am naa fi sama moutarde ak sama kaani tëmbal waaw maa ngi ñëw daal di koy rosi mélangé naa ko léegi damay xaar ma fii léegi lii ndox bi ma jëlee woon ci sama muusalu ginaar yi la am na nag ndoxu limon ak lépp léegi moom laa ci fas yéene def mu ñoral soble bi ñoo toog xaar tuuti fii ak 10 minutes ñu xool sama soble maa ngi ci def sama olive vert sama olive noir ak sama oignon blanc mu ànd ak yëpp ànd ak kaani bi ñor ak yëpp olive moom ñor na ba pare soble bi tamit léegi ñor waaw sunu yaa soble gi noonu léegi dama ci def aceto balsamo bi dama ci def tuuti rek parce que kii bi amoon na vinaigre amoon na tamit limon waaw ma dolli ci tamit tuuti vinaigre mu ngi noonu parce que kii bi amoon na vinaigre amoon na limon kii bi ma si dolli woon ñeex bi ma doon muusalee mu ngi noonu léegi nag dañuy bàyyi sunu diwlin génn parce que sunu soble ñor na ñëw yàqal leen seen yaasa ginaar ñu leen koy gis noonu boobu texture wàññi gaz bi ngay ko noonu muy toq rek ñu noonu nag yàkkal nañ leen seen yaasa ginaar seen yaasa pare na waaw di leen wax nag bu leen fàtte di abonné di partager suñu vidéo leen jaajëfal bu baax a baax ci biir waañu ma mi yaa ngeen jëf